bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu ñëpp di si jiital sunu sang Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak mboolem ñoo xam ne ñi ngi ci biir jataay bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala jataay bi bokk ci jataay ñi nga xam ne malaaka yi dañuy wàcc seen biir di leen ñaanal yërmande ak njëggal ba keroog ñuy tàqalikoo ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni mbooloo jullit boo xam ne dajaloo nañ bërëb di fàttalante téere yàlla bi nee na malaaka ñoo leen di wër di leen ñaanal yërmande suñu boroom ba keroog muy tàqalikoo mooy bépp jotaay boo xam ne rek nit ki toog na fa te bam fa toogee kenn fàttaliwu ko àdduna wala boog xelam demul ci àdduna jox sëñ Muhammad mu noddu ñu wéyale waxtaan bismillahi rahmaani rahim mu mel ni kon jotaay boo xam ne nit ki bi mu fi toogee ba léegi xelam demul ci bakkan wala bànneex wala àdduna waaye mi ngi nekk ci lu koy fàttali suñu Boroom tabaaraka wa taala di dundal xolam di dundal ruuxam kon nag jotaay booba dañ koy boole ci jotaay bi nga xam ne malaaka yërmande yi dañu leen di muur di leen ñaanal yërmande suñu Boroom tabaaraka wa taala ba keroog ñuy tàqalikoo mu nekk jotaay xam-xam ni ko sëñ Demba waxee léegi nga xam ne bi sëñ bi jógee suba ba léegi barab ba mu dem daara ju muy teg wala daara ju mu tàmbali ba muy bëgg a yem wala daara ju mat ba ndongo yi commencé fa di jàng kon day mel ni loolu yëpp mooy liggéeyal xam-xam la Sëriñ Tuubaa waxoon ne bu ngeen jógee di sàkku xam-xam na ngeen jiital ñeent mooy na ngeen xam sàkku xam-xam ngir génn ci réer nit ki day jàng ngir nekkat moom dafa xamul muy jàng ngir bëgg a xam ngir deñ ci réer ndax nit bu dañul ci réer danañ ko takk sareet di ko defloo di ko waxloo lu ne mu dugg ca lu ne mu def ko ngir yaakaar ne mi ngi ci ak njub te fekk ne mi ngi ci ak sànkuteef te loolu yépp li ko waral mooy ñàkk xam nit ki su xamee dafay xàmmee ràññee xam fi muy teg tànkam moo tax mu ne bu ngeen ni sàkku xam-xam da ngeen jiital jàng ngir génn ci réer ñaareel mooy da ngay jàng ngir jëfe li nga xam doo jàng ngir werante doo jàng ngir puukare doo jàng ngir ne kii kat moo fi gën a xam doo jàng ngir foo dem wax ñu ne kii de tabaarikàlla doo jàng lu ne nga bëgg koo xam ngir ne lu xew nga mën a wax ba nit ñi jëlee kati mu ne loolu loo si jàng rek na nga xam ne loolu ngay jàng ëllëg mën na la andil ay jafe-jafe ndax si yéen sallallahu dafay wax ni képp koo xam ne yaa ngi jàng ngir ngay weranteeg ñi dese wala ngay puukarew ci borom xam-xam yi nee na kooka njàngam mi safaanoo la koy jëbe kon nit ki dafa fas yéene jàng ngir li mu jàng mu fas yéene koo jëfe ñetteel bi mooy mu jàng ngir sunu borom tabaraka taala sellal yéeneem ngir yàlla subhanahu wa taala ñeenteel bi mooy mu liggéeyal xam-xam ginnaaw ba mu jàngee li mu jàng ba noppi mu fexe ba yaatal ko ba ñi nga xam ne xamuñu xam mooy jëf ji nga xam ne sëñ bi def na ko nga xam ne fa gën a sori xamoon na ko def ci ville yi moo na ko def fa gën a jege waaye dem fa gën a sori ñoo xam ne ñoo ko gën a aajowoo mu defal leen ko utal leen ay jàngalekat yoo xam ñoo leen di jàngal te kenn du fay dërëm ñu leen jàngal téere yàlla bi jàng wu set wicc wu leer naññ di leen jàngal xam-xam bu set wicc tàmbale ko ci tawxiid fiq tasawuf waaye tamit di leen yar ci yarin gu rafet mooy yar woo xam ne day def ci ñoom ay jikko yu gën a sell ndax Sëriñ Tuubaa ni waxee xam-xam nee na ñetti fànn xam-xam la tawxiid fiq mu ne tawxiid fiq tasawuf tawxiid mu ne moom mooy ruux gi bu jëlee jëmmi doomu aadama tawxiid mooy ruux gi jëmm bu taxawee te amul ruux jëmm ci du dem tawxiid xamal ko yàlla kenn la amul ndend amul bokkaale kenn melul ni moo fi njëkk ba kenn amu fi te moo fiy des bu fi ñëpp jógee moo xam moo mën mooy dégg nammeelam ci la lépp di doxee ñu xamal ko loolu xamal ko tamit lor ak njariñ bay nekkul ci loxoy kenn mi ngi ci loxoy suñu Boroom tabaaraka wa taala xamal ko loolu waaye yar ko ci ñaareel bi mooy xam-xamu fiq nee na moom mooy jëmm ji
ruux gi bu amee jëmm ji mooy xam-xam fiq nan ngay jullee nan ngay sangoo nan ngay jàppee bu sa aj yàqu noo ko defee loolu yëpp mooy xam-xamu fiq bi mu ne ñetteel bi nag moom mooy yére yi nga xam ne nag moom la jëmm ji di sol ndax jëmm ji su amee ruux jëmm ji ñu gis ko te amul solul yére dee su ko mën a xool waaye yére yi nga xam ne moom lañ sol mooy tasawuf mooy ihsaan mooy jox ko jikko yu gën a rafet woyof tol tabe lool di jariñ doomu aadama yi te doo leen lor baax lool yërëm doomu aadama yi am si ñoom ñeewantal di leen jàppale li nga bëgg sa nga bëgg leen ko li nga bañ sa nga bañal leen ko di wax dëgg dégg nga doo dox di rambaaj doo dox di boole ay nit loolu yëpp ñu def ko si doomu aadama ba nga xamee ni muy yére yi nga xam ne bu génnee ñëpp ne ko tabaarikaal ñu xam ne nit ñi ngi nii nit a ngi dox kon nag loolu mooy ñetti fànn xam-xam yi nga xam ne Serigne Touba nee na képp koo xam ne yaa ngi jóg di sàkku xam-xam na nga jiital ci loola kon ginnaaw ba nga xam ne Serigne bi ubbi na daara yii utal leen ñoo xam ne ñoo leen di jàngal téere yàlla bi ñu jàng ko tabaarikàlla waaye tamit di tëralal leen bunti xam-xam yi nga xam ne mooy jëriñ doomu aadama ndax Serigne Touba bi mu dikkee jamono dafa xool gis ni téere xam-xam yi ñu bindoon bari gi mu bari moo tax ñu ëpp ci génération dañ koo bàyyi ndax tayyeel ngir lii lool waaye ba mu ñëwee mu xool la nga xam ne moo ci ëpp njariñ mu defal leen ko ci ay téere yooyu tasawuru sixaar njëkk si tasawuru shubaan jawharun nafis mu layni sulub nawir sudur masaliku jinaan aaja tegu yëpp waaye gannaaw ba nit ki jàngee ba noppi dafa am leen loo xam ne mooy taaral mbir mi mooy ay teggin nit ki faw mu am teggin si la leen bind leen nahju qadaa'il haajiin ngir ni képp koo xam ne daa ngi sàkku ay teggin boo jàngi téere bi jëfe ko teggin yi gën a rafet da nga ko am mu xamal nit ki nan lay waxee xamal ko nan lay toogee xamal ko nan lay jëflante doomu aadama yi nan lay nuyoo nan lay soloo bu toogee si barab bëgg a wax nan lay waxee bu toogee si barab bëgg a jug nan lay jugee bu toogee mag nu muy def dégg nga nan lay comporté woo ak moroomam nan lay comporté woo ak jëmmam nit ki nga xam ne gis na ci moom ay sikk nan la ko koy waxee wala sax nan lay comporté ak moom làmmiñam nan la war a waxee nit ki nga xam ne dafa nekk ci safaan mu bëgg ko jubbante na la ko jubbante nga xam ne loolu yëpp da ko xamal do jaam bi ba mu war koo xam murid bi war a doxee noona waaye mu mel ni jamono ji sunu maas gi ñu si bari dañoo xaw féeteerlu wacc njàng moom wacc téere xam-xam bi di doxee seeni xel mu rafet wala di doxee seeni bakkan wala seen bànne te it doxewul mbir mi doxewut noona mbir mi li muy doxee mooy xam-xam sëñ bi mi ngi waxtu wu ci nekk mi ngi wane aw yoon ndax ki tabax daara dugal fa ay ndongo yu jàng kooku wane na aw yoon ne dañ leen a war a xamal ba ñu xam yar leen bañ leen nër bàyyi leen nag ñu génn ci askan wi waaye buñ leen jàngalul nga xam ne lu ñëw ñu jàpp bu loolu jàllee bu leen a ñëwee ñu bàyyi lañ nekkoon ñëpp jàppaat nga xam ne ñoom laa ilaha haulaai wala ilaha haulaai mudabdabina bayna dalika doo nekk fii doo nekk fee loolu ab nit ku way du ko def nit dafa am li ngay téye mu dëgër këcc moom mooy lan mooy da ngay téye njub mu wóor la mu dëgg lool dëgër nga téye si sax si lu jamono xat lu jamono tërëdi ak nit ñi ci luñ mën a nekk yow liñ la teg wala liñ la jàngal waxtu wu ci nekk yaa ngi ci kon doomu aadama wi li mu war a jiital waxtu wu ci nekk ginnaaw bi nga xamee ni jaayante na ba xam li nga xam ne moom la jaayante wara nit ki jaayante lam war a def ak lam war a parce que loolu la ko koy xamal mooy mu jug xam loolu ba xam ko bu baax a baax ndax boo ko xamee sa dox dina gaaw lool te mboolem li nga xam ne moo daan gàllankoor jaam yi loola dina tax loolu da nga ci génn ba seen wicc te da nga doxin wu rafet te dox woo xam ne suñu borom lu mu gërëm la suñu borom lu mu bëgg la te it ngërëmal suma taala rek moo ciy tegu kon nag noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala jataay bi mu nekk jataayu ñi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ko yëkkati ca foofa ilay yarfaahul kalimu tayyib wal amalu salih yarfaahu yàlla na ko yàlla boole si ñooña te defal ñu mujj rafet wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu